asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare seen mbokkum jullit seen wala di seen xarit Serigne Balla Lo moo leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru koor yi nga xam ne ñu ngi koy dugg fas yéene rek àndaat ak yéen ci at mi naafile yi nga xam ne baaxoo woon nañ ko indi ñu di ko naafile ci weeru koor dañ toxale ko ci téere bi ñuy wax Qurratul Ayn muy téere bi nga xam ne Serigne Souhaïbou Mbacké moom Cheikh Ahmad Bamba moo ko dajale te lépp mu jële ko ci alquran ak sunna ak waxi gaa yu baax yi. ci biir weeru koor bi nag guddi gu nekk am na naafila guñ ci naafila kon tey ñu ngi dikk ak yéen ci naafila gi nga xam ne moo njëkk ci biir weeru koor yi ci guddi gu njëkk gi mooy buñ ne weer wi feeñ na tey kon ginnaaw buñ leen baloo àq te baal leen àq te ñaan yàlla boole ñu baal defal ñu weeru kooru jàmm defal ñu yàlla nangul ñu jaamu giñ ciy def loolu mu wax ne wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fukki fan yu njëkk yi ak yi ci topp ak yu mujj ya yërmande la ak njëggal ak goreel ci safara yàlla na ko suñu borom defal di ndokkeel jullit ñëpp ci weer wi kon guddi gi njëkk ci weeru koor maanaam bu ñëwee weer wi feeñ na tey ñu war a suba ku ci naafila fukki rakka mooy da ngay julli ñaar salmal julli ñaar salmal mu nekk juróomi salmal nga doog a def safa wiitar nag da ngay def rakka bu njëkk bi sabbis ma fatiha ak sabbis ma bu ñaareel bi nga def fatiha ak qul yaa kaafiroon daal di salmal wiitar ji nga def fatiha ak qul huwallahu ak qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas muy benn rakka nga salmal waaye kon ku ci julli fukki rakka bu ci ne fatiha benn yoon inna ansalnaahu ñaari yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun ñaari yoon qul huwallahu ahad ñaari yoon mu def ko ba muy fukki rakka man kon juróomi salmal lay doon nee na loolu ku ko def yàlla dana xaraamal yaramam ci sawara te bu ñaanee aajoom yàlla dana ko faj kon loolu mooy naafila guddi gi nga xam ne moo ci njëkk ci weeru koor wi fukki rakka lay doon rakka bu ci nekk fatiha benn yoon inna anzalnaahu ñaari yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon qul huwallahu ahad ñaari yoon loolu nee na ko def yàlla dana araamal yaramam ca sawara te bu ñaanee aajam yàlla dana ko faj kon yàlla faj suñu aajo seen mbokkum jullit Serigne Balla Lo moo leen ko doon jottali di sàkku ci yéen ñaan wassalaamu aleykum wa rahmatullah